cay coowal imam Ndaw mi le tribune yéene kay ne ñetti yoon yoo xam ne nag maanaam kon mbir ma dañ ko daqa day waaw imam Alioune Badara Ndaw waaw ak daanaka fanweer yoo xam ne ne dañ leen a tuumal day niki démb waaw ña nga woon nag ca tribunalu Ndakaaru boobe ne ma chambre criminelle lañ leen di tuumal daal waaw bokk na kañ nag association de malfaiteurs laale ak ay terroriste daganal tam wàllum terrorisme ba ci sax wàllum xaalis di financement wàllum terrorisme léegi ni lée la ko si yéene kay ne waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy layal nag imam Ndaw moomee waaw nee nañu day mbir mi nañu ko niilal na jeex maa la ko wax waaye tribune yéene kaay nee na ña nga xam ne nag maanaam kon dañ leen a tuumal day mas ñoo dug di xam le ne lii ay tuuma la waaye laale wuñ ca dara ay innocent la ñu leen la wax yéene kaay gi ne Assane Camara day seetal nañu ko bàyyi nañ ko waaye Ibrahima li day waaw fukki atu yàlla ak juróom yoo xam ne kon da koy tëdd ci kaso bi day ak liggéey woo xam ne sañu koo bañ travaux forcés maa la ko wax waaye gis nga moom Ibrahima li moomee waaw xam nga lan moo ko sànka benn vidéo waa jànjatoo di rafetlu bu baax a baax waa Sarla Abdou yi nga xam ne nag maanaam kon dañ leen a ray maa la ko wax tey wàllum kaso bi lée kaso boobee tribune yéene kaay nee na daan bi nga xam ne daan nañ ko juróomi atu yàlla Khalifa Sall mi lée waaw lu tolloog ñaar fukki maire ak ñaar ci ñaar fukki ville ak ñaar yoo xam ne kon fa la ñu jóge ci biir adduna bi day ñu ngi naxarlu ak a jàppale kon Khalifa Ababacar Sall mi lée ñooñee ña nga ca association internationale des maires francophones français la ñuy làkk waaw nee nañu lii dal kon Khalifa Sall kon ñu ngi koy naxarlu waaye tamit maanaam ñi ngi ànd ak moom ca yàlla ginnaaw Khalifa Sall moomee waaw Walfadjri day nee na professeur Abdoulaye Bathily waaw moo ca topp de gars yi daal nee nañu fi mu nekk nii moom lañ bëgg a wàccee c'est l'homme à abattre way Samba kenn du laal Macky maa la ko wax parce que professeur Abdoulaye Bathily day ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu naxarlu yorin gi nga xam ne kon moom la ñu yor réew mi day ba léegi ni le waa APR wàccuñu ko déedéet siñ ko fang maa la ko wax keroog ba professeur Abdoulaye Bathily naxarloo daan bi nga xam ne kon tëj nañ ko Khalifa Sall ci kaso bi ni le daal di tamit wane ne d'accordul ci wàllum parrainage bi ñu ne dénni waay professeur Abdoulaye Bathily naxarlu yorinu réew mi le keroog ba léegi nii waa APR ku ŋaan Abdoulaye Bathily ngay nge siñ ko fang ñoom waa APR wàccuñu ko yée ko bañ koo wàcc ndaxte daal professeur Abdoulaye Bathily dani Sénégal daal fi mu nekk nii mi ngi cugguta gu rëy situation bu dangereuse sax laa la wax drogue baa ngi ci réew mi ñi am alal ju leewul seetal xaalis su salte xaalis su bon baa ngi ci réew mi jaaba jonge keroog ba léegi waa APR wàcc ñu professeur Abdoulaye Bathily Mansour Faye day APR monsieur le ministre ci la Sénégal waaw xaw naa ray professeur Abdoulaye Bathily nga ni càmmiñal Marème Faye la ne Abdoulaye Bathily day daal la jërek échec bu mu tax muy tëlimal ak a yàq der libération yéene kaay ne Afrique confidentielle la waaw professeur Abdoulaye Bathily day mbaadu daa dugg ci ab scandale financier mar d'Italie scandale financier kay ma nga ca société africaine de finance nee ma Sarr ubbil la ko tujee yéene kaay nee ma marché yaa ma neex gré à gré lu toll ak ñeenti téeméer ci ay milliards la ilaha illallah 400 milliards la ilaha illallah ndekete waa Sarr day yënguwuñ ci yoon de déedéet illégalité la ñuy yëngu ndax conseil d'administration ba day yëgaluñ ko benn yoon ab contrat boo xam ne kon signé nañ ko ak waa Oris ci SA moo tax directeur général ba PCA Sarr day door nañ leen benn leetar de ngir ñu wuyu ji maa la ko wax libération yéene kaay ne dama ne ñeen fukk ci ay milliards yoo xam ne dañu may mar d'Italie la ilaha illallah cay xaalis coowal xaalis day la témoin yéene kaay nee na finance digitale bi waaw waa BCEAO moom xanaa lii Kabiru Mbodj bu wari nekkee ñoo ko ci bàyyi waaw parce que nag am na ci ab audit boo xam ne kon diggante wari ak banque yi la waroon a am day depuis 2016 ba léegi ni lée France daal di xideen dara yënguwul bale ba yëngu na te laase Macky Sall de ngay dalalu ay audience rek audience dul jeex Ousseynou Kassé ba APR ci la ko tuyee yéene kaay ne ñun waa APR xam nga lan moo ñu war defaraat suñu image suñu der bi ñun waa APR dañ ko war a defaraat sur quotidien la ñuy defar kay mooy dialogue ba seen diggante nguur ga ci wàllum parrainage bi opposition bi day ma ne la tëj na buntu yow nee nañ dialogue wuñ laa la wax professeur Issa Sall bu pur nee na même bu doon ñaari signature ñun d'accord uñu mu ko ci këru àdduna docteur Cheikh Diane Seck bu PDS ñun moom xel daa xalaatul sax ñu naan dañuy waxtaan ci wàllum parrainage bi ñun waa PDS xalaatuñu ko sax Pape Medoune Sow bu grand parti ne ñun dañoo parewul sax ñun nag pour dialoguer l'observateur ne opposition ba day waaw taxawal nañ la ki rôle gu bees mooy fippu jot na dañuy bëgg a dee te ku bëgg a dee weex parti réew mi ma nga ca biir PDS ma nga ca biir PSD valeur ma nga ca biir bokk gis-gis ma nga ca biir ànd penco ma nga ca biir Pastef ma nga ca biir Y'en a marre ma nga ca biir M7 ma nga ca biir UCS ma nga ca biir grand parti ma nga ca biir ak yeneen parti sax nee nañu la tax daal ñu taxawal ko mooy constitution bi kenn du ko jàpp di ko caxat-caxatee laa la wax wàllum parrainage bi tamit duñ ci d'accord tey te duñ ci d'accord ëllëg Alaaji Malick Gakou waa grand parti ci tribune yéene kaay waaw nee nañu woo nañu sénégalais yëpp réew mi nañ jóg taxaw mobilisation bu rëy ca buntu assemblée nationale gële nañu ko defee woon 23 juin 2011 noonee lañ ko war a defee wat laa la wax wàllum parrainage kii waaw waruñoo nangu ñu koy voté ci mim réew mukk ci àddina mukk Walfadjri ne waa kër Karim Wade tamit tey loolu la ñu wax nee nañu nañ ñëpp jóg laa la wax ñu rayante Saliou Dieng ak ñam
ñamu àndal ne Macky Sall daal jaay doole forcing la bëgg a def soppi article R57 code électoral bi lée bu ko defee Khalifa Sall ak Karim Wade duñ mën a bokk ci élection yi nañ lànk ndaari tëdd ca suuf laa la wax sinon Macky Sall day jóg rek ne gagné naa premier tour way Samba waaw parce que Macky Sall nag fi mu nekk nii ci ay magistrat yoo xam ne dañoo tërine yasar la bëgg a sukkandiku de ngir niilal ay candidat yoo xam ne Macky Sall dalee na ragal Karim si day nee ma ñoom naar faal waaw nee nañu mbedd mi résistance populaire xeex sinon rek maar di Italie enquête yéene kaay ne waaye opposition bi day leen nay seen cat ñoom mënuñoo fexe ba booloo nekk benn déedéet ba xalaat nanguwuñ kenn jiite rako Macky Sall ji moom Aliou Sall daa mel ni moom dong nekk ci mim réew l'Observateur ne Aliou Sall day dañu ko bëggoon a joxaat beneen poste bu bees yaa juum wala maa juum maa la ko wax waaye moom Aliou Sall ci boppam moo ne soxlawul poste boobee muy président conseil d'administration bu Air Sénégal SA way Samba Aliou Sall ne man de li ma nekk nii rek ci sama poste directeur général caisse de dépôt et consignation daf maa doy sëkk ak barke Aliou Sall des vidéos mbaak ñoom Bamba Fall waaw moo tax sëyu Serigne Mboup ak Yaay Fatou Diagne de Yaay Fatou Diagne ci l'Observateur ne man daal la ma def réccuuma ca dara ba dara boloo jeex te man maa ngi kër Serigne Mboup ba léegi ni la Serigne Mboup ne Yaay Fatou day jigéen ju baax la de li baaxul kay mooy li xew ci réew mi te kilifa diine ne fatt fataara laa la wax Serigne Mansour Sy Djamil ci Walfadjri ne loolu du yoon coppite yi nga xam ne kon ñu ngi koy indi ci wàllum constitution bi waaw te kilifa diine ne fatt fataaral kenn waxu ca loolee du yoon man si Malick maa ko wax Serigne si daal li ñu leen xamee woon mooy ñuy génnee ay fatwa di naqarlu yenn yu defuwul comme ni ko El Hadji Omar Foutiyou daal daan defee Sidi Lamine Niass tamit day naqarlu na bu baax a baax li xew ci réew mi te kilifa diine ne fatt fataaral laa la wax noppi Sidi nee na service kenn waxul dara ba dara boloo jeex ndax lan nee na ñoo yaay Macky Sall daa tabax xaw ma lan ci biir kër Serigne si tabax ay jàkka xaw ma fan Macky Sall na dindi ay tabaxam laa la wax te bàyyi ñëw suñu dëgg alaaji nooy waxe même ñi nga xam ne sax bu ñu noppee rafle waxatuñu moo tax mën a la alaaji tëjal